فتبارك الله مملا يوخسى سورة مريم فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا gannaaw bi nga xamee ne lim na yenantu yi dalee ko ca Zakariya Yaxya tabarakallahu tudd yenantu yàlla Isa Ibrahim yenantu yàlla Musa Haruna Ismail Idrisa gannaaw ga nag mu ne ñoom yenantu yooyu ak li ñuy tedd tedd ak li ñuy baax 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 gannaaw bi nga xamee ne dem nañ am na ñu leen fi wuutu waaye ñooñu nga xam ne ñoo leen fi wuutu nag ñoom dañoo wuute ndax ñoom toppuñ la nga xam ne moom la yenantu yi tabarakallahu nekkoon toppuñ li nga xam ne moom la fi yenantu yooyu bàyyi ndax ñoom dañoo ñëw adaau salata di sànk julli wattabau shahawaat yi ñu topp it seeni bànneex borom bi tabaraka wa taala ne kon ñooña lama leen di xaare mooy mbugal mu tudd rëyu lu dul nag koo xam ne tuub na gëm yàlla di jëf-jëf ju yiw ju rafet topp la nga xam ne moom la fi yenantu yi bàyyi woon tabarakallahu sayidna abdullahi ibni abbas radiallahu anhuma ne laysa maana adaauha tarakuha bilkulliya walakin axaruha an awqatiha sayidna abdullah ibn abbas nee na li yàlla ne adaau salata dañoo sànk julli mu ne nammul ci ne dañoo bàyyi julli ga carrément nga xam ne duñ ko def waaye lim namm ci dañoo sànk julli ga mooy dañoo yéexee julli ga walis ay waxtu tabarakallahu kon li nga xam ne moom la namm ci sànk gi nga xam ne moom la ñu sànk julli ga mooy ña ngay julli sax waaye dañ ko dul joxe ca waxtu wa dañuy toog ba mu neex leen rek ñu julli au lieu que ñu joxe ko ca waxtu wa tabarakallahu Saïd ibn al-Musayyab di imaamu taabiin rahimahullah mu ne huwa an la yusalli dhuhra hatta ya'ti al-asra ولا يصلي العصر إلى المغرب ولا يصلي المغرب إلى العشاء ولا يصلي العشاء إلى الفجر ولا يصلي الفجر إلى طلوع الشمس فمن مات وهو مصر على هذه الحالة ولم يتب وعده الله بغي وهو واد في جهنم بعيد قعر خبيث طعم تبارك الله سعيد بن المسيب نينا tabarakallahu ki nga xam ne mooy sànk julli nga xam ne du julli ca waxtu wa nee na mooy ki nga xam ne bu tisibaar jotee du julli day bàyyi ba tàkkusaan muy dog di julli tisibaar tabarakallahu du julli tàkkusaan day bàyyi ba timis jot mu julli tàkkusaan tabarakallahu du julli timis day bàyyi ba gaye jot mu sog di julli gaye du julli gaye day bàyyi ba julli fajar jot mu sog di julli gaye maanaam moom daal waxtu wu jot rek da koy acca waxtu wa nga xam ne moo ca topp kooku mooy ki nga xam ne day sàggane julli ya moom la borom bi tabaraka wa taala di tëkkoo mbugal moomu nga xam ne moo di rëyu wala tabarakallahu moom la yàlla di tëkkoo mbugal moomu ana lan moo di rëyu benn xuur la woo xam ne ma nga nekk sa safaraw jahannam xuur woo xam ne xóot gamu xóot foo ko natt weesu na ko xuur la woo xam ne mbugal ma fa nekk jéggi na dayo xuur la woo xam ne xet ga fa nekk jéggi na dayo ci naqadi xuur la woo xam ne daal mbugal ma nga xam ne moom la fa yàlla yi mbugale tabarakallahu jéggi na dayo goo xam ne moom ku fa yàlla dugal rek tabarakallahu nga xam ne jàkkarloo nga ak mbugal te nag la fay dugal doomu aadama bi du dara lu dul sàggane julli
waxuma bàyyi julli de di sàggane julli doo julli ca waxtu wa ki nga xam ne moom du julli nag moom kooku la koy xaar dañ ko wax ca kanam waaye ki nga xam ne moom la yàlla di xaaree mbugal mii mooy ki nga xam ne du julli ca waxtu wa kon ku dul julli kooku la koy xaar jéggi na dayo mu wax ba tey moom borom bi tabaraka wa taala ci beneen aaya ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim sahun nee na xuur wasa safara ñeel na ñuy julli bu yemoon foofu mu jéggi dayo de waaye mu teg si ne ñuy julli ña nga xam ne dañuy sàggane seen julli ya ay gaafiluuna anha mutahawinuuna biha dañ koy sàgganee di doyadal julli ga Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu ne sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an alladina hum an salatihim saahun qaal huwa taxiru alwaqti ay taxiru alsalati an waqtiha sammaahum musallin lakinnahum lamma tahaawanuu wa axaruuha an waqtiha wa'adahum biwaylin wa huwa shiddatu al'adaabi wa qiila huwa waadin fi jahannama law suyirat fihi jibaalu dunya la dhaabat min shiddati harri wa huwa maskanu man yatahaawanu bis-salaati wa yu'axxiruha an waqtiha illa an yatuuba ila allahi ta'ala wa yandam ala ma fadat. Tabarakallahu Saad ibn Abi Waqaas yàlla na ko yàlla gërëm nee na dama laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana ñan la yàlla tabaraka wa taala di wax ne xuur wa sa safara ñeel na ñuy julli ña nga xam ne dañuy sàggane seen julli nee na ma laaj loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma mooy ki nga xam ne dafay yéex a julli ca waxtu wa ki nga xam ne bu waxtu julli jotee du julli day bàyyi ba waxtu wa passé muy dog di julli nee na ñoom ñooñu ñay def loola ñoom la yàlla di tëkkoo xur woowu nga xam ne tabarakallahu moo nekk sa biir safaraw jahannama tabarakallah ndax waylu xuur la woo xam ne mang sa biir safaraw jahannam tabarakallahu xuur la woo xam ne buñ jëloon montagne yi ci àdduna yépp teg ko ca xuur woowu dañuy ruy ndax tatuk tàngooru xuur woowu te képp koo xam ne da ngay doodal julli doo julli ca waxtu wa tabaraka wa taala mu ngi lay tëkkoo xuru mbugal boobu nga xam ne moo di waylu nga xam ne xóotaayam jéggi na dayo ndax xóotaayam ñu ngi koy natt si ne buñ jëloon benn doj sànni ko tabarakallahu buñ jëloon doj sànni ko ca xur woowu nee nañ doj wa fiñ ko sànnee ak fi muy yeggee ca taatu xur wa dana toll si ñeent fukki at nga sànni doj ci xur diggante fi nga ko sànnee ak fi muy yeggee ca taatu xur wa ñeent fukki at la kon xam nga ne xur woowu jéggi na dayo ci xódde te xuru mbugal boobu yàlla ma ngi koy xaaree ki nga xam ne dafay doyadal julli du julli ca waxtu wa fa tabarakallahu ba tey borom bi tabaraka wa taala di wax ci beneen aaya ne yaa ayyuha alladina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillahi wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasirun nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm ngalawaay bu leen seen alal soxlaal bu leen seen doom soxlaal walis tudd yàlla ku def loola yow de boo xam ne perte nga tabaraka wa taala nee na sa alal sa doom bum la tabaraka wa taala bum la fekk walis tudd yàlla de zikrullahi foofu lim ci namm mooy assalawaatul xams julli juróom yi di lijjante sa alal tabarakallahu ci lu jëm ci njaay ak njënd maak lu jëm ci dunduga fa tabarakallahu nekk ci say mbiri doom
waxtu julli jot nga nekk si di lijjanti rek ba waxtu julli wa passé loolu la borom bi tabaraka wa taala di tere loolu bu ko kenn def fa tabarakallahu lijjantil sa alal lijjantil say mbiri doom waaye bu waxtu jaamu yàlla jotee nag tegal lépp loo jàppoon nga jublu sa jaamu yàlla ga yàggul boo ci paree nga dellu ci la nga xam ne sa nga nekkoon waaye nekk ci alal ji di lijjanti nekk ci njaboot gi di lijjanti ba fàttee jox yàlla la mu moom yàlla nee na yow de booye boo xam ne perte nga fa tabarakallahu noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci hadis ne awalu ma yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyama min amalihi as-salaa fa in salahat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad xaaba wa xasira fa tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ëllëg yawma alqiyam li yàllay njëkk regle si jëfi jaam bi moo di jullem bu reglee julli ga moom borom bi tabaraka wa taala julli ga baax kooku texe na kooku mucc na ndax kat julli gi bu baaxee bu koor ñëwee day baax julli gi bu baaxee bu aji màkk ñëwee day baax julli gi bu baaxee fa tabarakallahu moom daal luñ ñëw rek luñ xool gannaaw gi day baax waaye bu julli ga yàqoo bu julli ga baaxul lu ñëw du baax bu boobaa kooku perte na kon nañ gën a fonkaat julli fa tabarakallahu borom bi tabaraka wa taala mu ngi ñay solo ca ashaabul jahim ña nga xam ne ñooy waa safara ne ma salakakum fi saqar qalu lam nakun min almusallin wa lam nakun nut'imu almiskin wa kunna naxuudu ma alxaa'idin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin hatta ataana alyaqin fama tanfa'uhum shafaa'atu shafi'in fa tabarakallahu ëllëg waa aljanna ak waa safara dañ waxtaan yàlla dana wanele waa aljanna ak waa safara su ko defee waa aljanna di laaj waa safara naan leen waa yéen ana lan moo leen dugal si safaraw saqar su tàng si su ko defee déglul nag la waa safara di tontu waa aljanna ñeenti tontu yi lañ leen di tontu bi si jiitu mooy lam naku minal musallin bi ci tegu mooy walam nakun nut'imul miskin bi ci tegu mooy wa kunna naxuudu ma alxaa'idin bi ci tegu mooy wa kunna nukaddibu bi yawmiddin liñ leen di njëkk a tontu gannaaw bi nga xamee ne laaj nañ leen ne leen ana yéen lan moo leen dugal ci safaraw saqar si ñu ne leen ñun de daawu ñu julli ba ñu nekkee ci àdduna déggal liñ leen di njëkk a tontu daawu ñu julli bi ci tegu mooy daawu ñu leel miskin bi ci tegu mooy ñun daal wa kunna naxuudu ma alxaa'idin dañ daan xuus rek ci def ay ñaawteef di def bakkaar ànd ak ña nga xam ne ñoo koy def ñun wa kunna nukaddibu bi yawmi diin dañoo weddi woon sax bis penci mosuñoo gëm bis penci buñ déggaan koy wax ba naan bis penci sax ñu dal ci kawam ne ko yow daal da nga dof rek bis penci lan di wax ku waxi ku daanu ci fas mosuñoo gëm bis penci ci loolu lañ nekk nag hatta ataana al yaqin ba dee dikkal ñu borom bi tabaraka wa taala ne ñooñu de fa ma tanfa'uhum shafaa'atu shafi'in rambuk woy rambu ya du leen jëriñ tabaraka wa taala ñooñu amul kenn ku leen mën a rambu walis mbugalam yàlla ma fa tabarakallahu kon julle ngoog nañ ci bàyyi xel nañ ko gën a fonk rawatina di ko joxe ca waxtu wa